lan moo tax premier ministre ñëwul conseil des ministres wala deful communication lan moo tax gungewu ko les gens sont en train de voir une dualité au sommet de l'État lan moo ci am yow mi nga xam ne benn problème nekku ci ba ñu passé conseil des ministres président dem na këram seeti ko ndax libat fi la ñu fekk man mi sañu la bañ ak Chérif Jami ma sonal maa feebar di obligé di jóg waaye ku sa médecin di la tëddal nga tëdd nit ñi nag li ñuy góor ñoom dañoo war a noppalu nee nañ duñu gañe ñu gañe nee nañ duñu ànd ñu ànd nee nañ duñu réussite baa ngi ñëw déclaré nañ fi dette bi dette cachée bi ñu ne loolu amul dañ ko inventé directrice sur FMI ñëw maa ngi nuyu Ablaye Cissé sama doom jooju dem na tool yóbbu fa bayen bayenam ñaawu fa parce que fexe na ba am information yi mu war a am indi ko ba ñu waxee itam fii ci seen plateau la bu ba toog ni leen bu dee anglais rek la ñuy wax day dette cachée tudd nañ dette cachée loolu dafa nekkoon lu diis ci ñoom pour que ñu nangu ni FMI reconnaître na dette cachée FMI suñu partenaire la ñëw na dinañ waxtaan ak moom en tant que partenaire wante suñu souverainisme bi nga xam ne dañ ci tenir di ko doxal di ko Sénégal ci la ñuy continuer selon nos principes léegi nag may leen ma rek ma wax ci sama journée de promotion de l'entrepreneuriat bi nga xam ne moom la ñuy def au niveau de Ziguinchor.